mbokk yi asalaamaaleykum mbokk yi jàkkaarloo ak ñun ci seen bii di Gueweul Noble TV tey ji nag ñoo ngi fii ci barab bu sell di pàkkub Cheikh Massamba Diop Sam nekk ci barab bu laab waaye taxaw ci liggéey bu am solo bi nga xam te ni njabootuk Cheikh Massamba Diop Sam gépp su mu nan ko muy jumaa ji ngeen gis jamono yi yëpp nit ñu ciy wax di defaraat ko di tojaat ko yeesalaat ko yàkkaliwaat ko yaatalaat ko ñu dendatee nag sunu Baye Fallou Diop di jàmbaar joo xam te ni kenn du ko nattable saa su nekk bu Cheikh Massamba Diop Sam wala ndawul Cheikh Massamba Diop Sam santaane ñu gis taxawaay bu am solo bi ci taxaw tey nañ ñëw fii ngeen wan na leen ko mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yi ñëpp mën a xam liggéey bi fan lañ ci toll ak niñ ci duggee ak li ci biir liggéey bi bala ñu see sori dañuy jox suñu Baye Fallou mu daal di nuyoo bu ko defee ñu jàll li nga xam ni tey mooy li nu fi indi tey muy jumaa ji nga xam tey dañ ko fas yéene yeesal kon Baye Fallou kàddu gaagoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu maa ngi nuyu mboolem ñuy dégg ci àdduna si ñëpp rek ci Gueweul Noble TV ñu ci dikk di ci jàllale information yi gën a am solo te information am solo lool ñu ciy nuyu ñëpp nag ñi nga xam ñu ngi ciy dégg sëñ Mass kon nuyoo bi mu nga xam ngeen tey jii moo nekk di juróom-ñaari fan ci weeru rakk ci gàmmo di Rabiul Saani tey jii nekk di 11 octobre 2024 di yowmal jumati di ajjuma kon ñu taxaw fi da ci am solo ci ñuy def date yi ak kii ndax historique bi bu yàggee ba am téeméeri at sax ñu xam jamono boobu lan la woon. jërëjëf Baye Fallou ci nuyoo bu am solo bi mbokk yi tey nag li nu fi indi mooy li ngeen gis ci ginnaaw muy jumaa yi Cheikh Massamba Diop Sam di bërëb bu sell waaye di bërëb bu laab muy jumaa ji nga xam ne tey parce que nañ koo yeesalaat defaraat ko ñu jàkkaarlu ak sunu Baye Fallou tey ñu nar a waxtaanee nar a soññi mbokki taalibe yëpp rawatina njaboot gi nga xam ne tey moo aju ci kër Cheikh Massamba Diop Sam Baye Fallou. mu mel ni tey li ñu fi indi mooy jumaa ji nga xam ne tey Cheikh Abdourahim Diop xalifa Cheikh Massamba Diop Sam ànd na ak mboolem njabootuk Cheikh Massamba Diop Sam gépp ngir ñu yeesal ko tey yan kaddu ngay sànni ci li nga xam ne tey mooy liggéey bi waaye yan leeral nga ci indi mbokki taalibe yi ngir ñu mën a xam. kon xanaa sant yàlla suñu borom waaye dul xaxaar jàlla jalaaluhu wa hasal kamaal ndax lépp rek moo ko moom wa anal masajida lillah la suñu borom waxoon kon moom jumaay ji tey ñaanal Cheikh Abdourahim Diop mii nga xam ne suñ mooy suñu kilifa ñun ñëpp ci biir kër Cheikh Massamba Diop suñu borom gën ko fee yàggal te bàyyi ko ak wér gi yaramam gu matale mu nekk fi ak sët yeeg ak nun taalibe yi yëpp ñu bokk nekk fi ba liggéey bu am solo bii ñu mën koo taxawal ba yegg liggéey bi itam lu am solo la waaye dañ fee fekkoon naka jekk defaraat ak yokk dañuy yokk Madinatul Munawwara ba na mu toll yokk moo ko def buñ deman ci kaaba gi itam baytul haram dañuy gis ni kaaba gi dañ koo tabax di ko defaraat suñ maam Ibrahima ak Ismaïla muy dem di dem ba ci defar gii ñu ko mujj defar ba léegi mi ngi ci sànce kon noppiwul masjid Tuubaa bi nga xam ni suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Seexuna Ahmadul Xadim ci suñu boroom moom itam gis ngeen ni daanaka ku fi taxaw rek yokku nga ko defaraat nga ci yëpp di ko defaraat kon day rafette jaadu bu ndikkee ba fii ci jumaay ji mu dem ba mu xam si ne am na luñ ci def te itam damay wax ne jumaay ji duñ jógee bëgg a yaatal wala ñu bëgg a yokk rek day senn dal bi moo am problème te dal boobu ñi xam dara ñëpp xam nañ ni kenn wuru cee nekk di ci toog moo tax mooy sababu ñu toj jumaay ji ingénieur yi ko yor ak ñi nga xam ne ñooy architecte yeeg ñu aju ci loolu ñoom biñ ko jàngatee xam nañ jumaay yi raase ko ba mu yegg rek mooy tax mu mën a mel ni liñ bëgg mu mel ni yokkaat ko mu gën a yaatu gën a li ci war a nekk lépp nekk ci kon loolu mooy sababu tabaxu jumaay ji bañ toj ko nii sëñ Mass loolu bokk na ci li nga xam ne si nii moo tax jumaay ji mel nii. jërëjëf Baye Fallou dégg ngeen Baye Fallou ci kàddu yu am solo yi nga xam te leeral na ko kon jumaa ji li sabab bi mooy da doon senn dem ba kaaraange gi wóoratul looloo waral ñu toj ko looloo waral tey jii ñuy yeesalaat ko di ci soññ mboolem taalibe yi Baye Fallou mu mel ni jumaa ji du sumb bu ndaw sumb bu rëy la tey yan kàddu ngay soññ mbokki taalibe yi nga xam te ñoo aju ci kër Cheikh Massamba Diop Sam waaye ak mbokki jullit yi nga xam te lu baax rek moo leen ñor. jërëjëf sëñ Mass loolu lu yomba soññee la ndax sëñ Massamba Diop moom kenn koo xam ne kii nii ab taalibe ne ci kër Seexul Xadim ci kilifa gu mën a doon wumpule ko amul ndax dafay yàgg ci Seexul Xadim ànd ak moom ba dara xewagul ba dara feeñagul ci saayir mu ànd ak moom
ba agsi fii ñu agsi tey parce que bu nekk itam waa kër sëñ Massamba Diop def ko ci kër Seexul Xadim ci liggéey boo xam ne mas nañ ko fay joxe di leen ko liggéeyloo loolu moo tax jumaay ji buñ dee dañ koy soññee taalibe yi li ñu baax rek mooy ñëpp dégg ko comme ni ngeen ko defee information yi message bi jàll ba ñëpp kenn bañ leen cee raw ndax lu wumpale rek mën na laa raw waaye opportunité bi ci nekk nga xam ne jumaay ji bu ñu ko liggéeyee ba mu gën a nekk te li may wax ne liggéey léegi liggéey bu mujj rek mooy gën a baax mooy gën a dëppoo jamono ndax yi nga xam ne moo ciy génnaat yu baree bari amul woon bu jëkkoon loolu dana ci feeñ kon taalibe yi itam danañ ko xam te du liggéey bu ndaw nag ndax li tax du liggéey bu ndaw mooy barabu sëñ Massamba Diop bu ñu fàtte ni da cee bokk ak njabootam yi nekk fii muy urum bi li wër jumaay ji yëpp ni nga ko xamee dañ ko war a yeesal lépp barabu sëñ Massamba Diop bii tabax bi dafa war a dañ moom itam ànd ak jumaay ji yëkkati ko ba ca kaw ak li mu dendal bu ko defee lépp ñu defaraat ko ci kon nekkatul liggéey bu ndaw kon liggéey boobu dañ ci tàllal loxo ñëpp ba ngir bëgg ñu am lu baax ndax boo demee ni am na ñoo xam sax buñ ko yëgee mën nañ koo def waaye bu ci ñëpp dugalee seen loxo ci ñëpp yi day gën a yaatu kon jërëjëf sëñ Mass ci loolu ci liggéey boobu ndax liggéey bi plus moyen dañuy wax ne dañuy teg ci taabal ji 200 millions ba xam fuñ ci yem ak moom kon nag loolu du liggéey bu ndaw waaw du liggéey bu ndaw mu mel ne mbokki taalibe yi mbokki jullit yi jàkkaarloo ak ñun képp koo xam te ni ba nga cee am lu la leer mën ngaa jël numéro yi ci écran bi képp ko xam te am na addiya joo xam te ni da nga koy dugal ci néegu bi yàlla bi ci kër Cheikh Massamba Diop Sam mën ngaa jël numéro bi mu mel ni Baye Fallou tey ci ñi nga xam te ñoo nekkee ci biti réew tey buñ jëloon seen addiya tey bëgg ko tàbbal ci liggéey bi yan jaaruwaay leen di jaar loolu yomb la ndax bu fekkente ni taalibe yi ne ci bitim réew la daayira yi moom réew moo dem continent yi yëpp am nañ fay daayira président daayira yi ña bokk ca ci taalibe yi dañ ciy def daayira di dajale seen addiya di ko dajale di ko jox kenn ku mel ni Alaaji Mortala Kan xam nga boo demee New York ak ña fa nekk yëpp États-Unis moom la ñuy dajale ak sëñ Gora Konté ñoom di dajale daayira di dajale seen i addiya di leen ko jox ñoom bu ñu leen ko joxee ñoo koy indi nag jox ko sëñ Màkka ñoom wala sëñ Sam mi fi nekk ñu ngi ciy parafet di leen nuyu bu baax a baax di leen ñaanal suñu borom gën leen a aar ndax ñoo jiite liggéey bi ci wàllu googu ci wàllu taxawu liggéey bi moom sëñ Sam sëñ Wahab ak sëñ Soy bi ñoom ñu bokkal daayira Mubaarak boobu nag moo njaboote daayira yi nekk ci bitim réew yëpp ak ci biir réew mi bu ko defee sëñ bi boo gisee liggéey bi mu jaarale ko foofu bu ñu koy digle mu woo leen ñoom ñu ñëw mu toog mu wax ak ñoom ndax ñooy représentant sëñ Massamba Diop fi mu toll ci kanam sëñ bi ñooy liggéeyal sëñ bi ndax sëñ bi mag la ñoom ñooy doxali sëñ bi li mu bëgg ñooy dem ci ay waxam ñu ànd ko ñoom sëñ feexu naa ñoom ñëpp ñoom nag bi ñu jotee ndigal li ci moom mu jógee ci moom léegi ci la ñu daal di former loolu ñoom ñu yor loolu kon ku bëgg a joxe sa xaalis fa nga koy jaare man mii di wax ak yow sax sama numéro yu bari min nañ ko yaakaar naa ku ci dugal xaalis itam dina dem ci jumaay ji moom itam waaw mu mel ni jërëjëf Baye Fallou ci kàddu yi am solo yi mu mel ni jamono ji nag ñoo ngi toll ci toj ak toll yi mbokk yi nga xam te ñoo wër Daaru Saam di taalibe Cheikh Massamba Diop Sam heure bu sëriñ bi joxee ndigal ñëpp jóg tey yan kàddu ngay soññ ñi nga xam te ñoo wër Daaru Saam ñi nga xam te buñ soññee rek ñoom lañ fi war a fekk waaw kay jërëjëf sëñ Mass loolu dañuy yeesal rek soññee bi moom naka jekk mi ngi foon démb ndax ñun ñi fi juddoo fii ci Daaru Saam ñënoon nañ ca jamonoy sëñ Bassirou Diop ak sëñ Mat Diop Massamba àllarba bi ñu fi daan bay ñii wëral rek ñoo ko daan bay te buñ ko masaan soññee ñëpp ñëw noonu ñu ko doon defee nag tey gi nañ jàpp ni mooy liggéey bii rek kon bu ko waa dëkk bi li wër dëkk bi yëpp niñ ko soññee mu ñu ànd ci bis boo xam ne dinañ ko wax léegi ndax déterminé guñu ko bu ko defee ñun ñëpp nu dajee fi defaraat li nga xam ne moo fi nekk xeer yi nga gis léegi yëpp yi moom danañ wut lu ko fi jëlee ndax ay ki attanu ko ay boola ki ay kii attanu ko waaye buñ ko tibbee nag ba nga xam ne ci des nag mooy maasaleeg jekk-jekkal ak defar ak jekk kii bu boobaa nag waa tund wi yëpp xam nañu dañuy yàkkamti mu ñëw bañ ñëw jàpp ci liggéey boobu ndax loolu kenn amu ci lu ko ëpp waaw dëgg la mu mel ni jërëjëf yéen ñi nga xamante yéenay taalibe Cheikh Massamba Diop Sam te yor matuwaay yoo xamante ni dañ koy yittewoo bàyyiwul leen ginnaaw képp koo xamante ni yor nga oto lu dale ci camion ba ci oto boo xam ne tey bu dikkee mën naa tonni bu bisub tonni baa bul taxaw bul seetaan na nga daal di yitt mu mel ni Baye Fallou sa kàddu yu mujj yi nga xam tey da nga koy sànni ci li nga xam tey mooy liggéey bi moo xam kàddu yu soññi ak kàddu yu mën di doon rek bu ko defee ñu wàcce jotaay bi. jërëjëf Mass suñu kàddu yoo xam ne du doon kàddu yu mujj yi mooy kàddu yu ñuy tàmbalee ndax liggéey bi moom li fi mu ngi fi bis bu ne dañ ciy ami kàddu
kàddu yooyu nag dañuy ñaan suñ borom defal ñu ko muy kàddu yu jàmm te baax di ñaanal ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi itam kenn bañ cee tasu kenn bañ cee am jafe-jafe ñi nga xam ne ñooy am seen alal itam di ko ci joxe suñ borom nangu ko boole ko ci liggéeyu Cheikh Massamba Diop bi nga xam suñ borom nangu la leen ko mu nangu ko ñu ngi koy ñaan suñu borom ci loolu waaye li ci nekk rek mooy ñi ci bitim réew di joxe seen xaalis boobu ñu leen ko defal waaye waa dëkk bi duñ leen fàtte Daaru Saam ndax ñoom ñoo dëkk ci dëkk bi ak ñu leen wër damay wax ni xaalis lu mu bari te ñi ci dëkk bi taxawuñ ci ñi ci bitim ñu wër ni ñëwuñu jàpp ci xaalis boobu daanaka du mën a def lu bari kon nag xaalis bi lu am solo la ndax moom mooy caabi ji mooy ubbi kon nag lu waay man rek na ko ci def ndax liggéey bu mel nii kat maas yombul te yaakaar naa ni liggéey bu mel nii jumaay ji sëñ Bassirou Diop moo ko fondation moo ko def bi mu demee bañ war koo yokkaat comme ni ma ko doon waxee ñu war cee defaraat sëñ Abdou Wahab ñoom ñëw xalifa bu fi jaar ci ba mu nekk nii mu nekk tey jii lii xew ci tey jii sëñ Ibrahima moom la ko suñ borom jox mu liggéey ko kon yal na fi yàgg te wér bu ñu ko liggéeyee ba mu noppi dañoo bëgg mu ne fi ba adduna bi tukki nag jumaa ji du ko am benn jafe-jafe loolu muy taxaw di julli di ñaan suñ borom di siyaare Cheikh Massamba Diop ñaanal imam Bassir moom mi imam bi ak i naayibam ak bilaal yi fi nekk ñëpp suñ borom boole ñu bàyyi ñu fi te ba liggéey bi yegg ñu bokk jox caabi ji sëñ Abdourahim mu ñaanal ñu bi di fi jaamu yàlla suñ borom. waaw kon ngeen jërë ngeen jëf mbokk yi kon tey bii soñña leen indi woon waaye incha allahu rabbi dañ ci gën a dikkaat heure bu liggéey bi dem rek dañ ci gën a dikk gën leen a wane la war lii liggéey bi ndax lii rek lañ fi am kon mbokki jullit mbokki taalibe yi rawatina waa kër Cheikh Massamba Diop Sam liggéey bi seen liggéey te bërëb bi ñuy taxaw muy pàkkub Cheikh Massamba Diop Sam comme ni ko Baye Fallou waxee képp koo xam ni def nga ci saw ñaq wala wane nga ci sa pasteef bu yomal xiyaamee doo ko rëccu ndax kii borom barab bi daa liggéey ba am li mu am te bokk ñëpp xajoo ci ñëpp yaatoo ci kon na ci ñëpp def seen addiya rawatina waa kër Cheikh Massamba Diop Sam kon mbokk yi jërë ngeen def lii leen indiloon tey ba ëllëg incha allahu rabbi ba tonni ba incha allah kon jërë mbokk yi loolu moo nekk lii di jumaa ji nga xamante ni moom la njabootu Cheikh Massamba Diop Sam sumb ànd ak taalibe yi ngir defaraat ko ba mu gën a mucc ayib di leen wax ni képp koo xamante ni ba nga jee tàbbal sa addiya mën nga jël ñaari numéro yi xam si nii moo nekk ci écran bi comme ni leen ko waxee woon rek incha allahu rabbi kon jërë ngeen jëf lii leen seen bi di Gueweul Noble TV